daal di dugg ci ne man ab jullit la daal di fas say loxo doon na ngoo jaam yàlla doon na ngoo def dara ndax diine ji ci boppam ni nga xamee ne alxuraan waxee na ko rek ne maanaam nit ki su fekkee ne ab jullit la bu duggee ci diine il faut mu pratiquer l'islam maanaam da ngay wax ci làmmiñ wi na yow gëm nga yàlla waaye cër yi mooy ñëw jëfe ko wane ko léew xol bi dëggal loolu kon nga gis ne bu ñu seetee ne ni nga xamee ne jamono yi nga xamee ne moom lañ nekk nga xam ne da ngay gis jullit boo xam ne day jël moroomu jullitam ray ko jël alalam daal di dem te ne boo ne ko ab jullit doo jullit mu merale xam ngeen loolu kon doy na waar ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng yi nga xamee ne moom la doon jàngale benn bis dafa mas a wax saaba yi toog ak ñoom leen jàngal ci tombam yooyu muy daan def daal rëdd benn rëddaat benn rëdd bu ko wër mu ne nag jullit bi saa yoo xamee ne sàcc na wala mu naan sàngara wala mu njaaloo génn ci rëdd bii waaye rëdd bii moom du ci génn mukk lu muy la daa bokkaaleeg yàlla kon ñu gis ne al iman ak al islam wute na ndax dañ ne ab jullit moom mën naa nekk jullit waaye mboolem xeeti bàkkaar yi yëpp mën na koo def ba mu des bokkaale yàlla saa yoo xamee ne bokkaalewul yàlla rek ñu ngi ci rëddu iman waaye saa yoo xam ne bokkaale na ak yàlla wutal na yàlla moroom rek booba nekkatul ab jullit ak ab yéefar la bu ko defee nag iman moom boo ko amee moom am na jëf yoo xam ne mënoo koo jëf ndax boo ko bëggoon a jëf sax doo ko man kon li yonent bi wax ne nit ki bu fekkee ne day jàdd yoon maanaam day njaaloo wala muy naan sang maanaam bu njaaloo maanaam suñu borom day rocc ci moom iman comme ni nga xamee ne nit ki bu jëlee ak parasolam maanaam firi ko di dox ci naaj bi ba egg ci kër gi mu daal koy boolewaat noonu mooy def nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne buy jëf-jëf jooju noonu la yàlla roccee ci moom iman ba mu pare ci jëf ji mu delloowaat ko ca nga xamee na nag kon ci jamono yooyu mën nañ na bu ca deewee kooko nekkatul ab jullit ak yéefar la ndax waxtu woowu bi mu ciy toll gëmul yàlla kon nga gis ne kon bari na ay jëf yoo xamee ne nit ki da koy def waaye jamono moment yi mu koy def moom iman amu fa mën naa nekk ab jullit nag waaye l'islam moom mën naa nekk ab jullit waaye moom iman amu fa ndax yenn iman yi boo ko amee rek moom doo ko man comme li alquran di wax xaalatil ahrabu amana qul lan tuuminu walakin xulu aslamna arab yi dañuy wax ne gëm nañu yàlla waaye déedéet wax na leen yéen da ngeen a jébbalu waaye gëm leen yàlla ndax yenn jëf yi boo koy jëf mënoo gëm yàlla léegi nag buñ nekkee ci jamono joo xamee jamono ju doy waar la jamono joo xam boo seetee ci nit ñi li ëpp ci nit ñi ñëpp ñu ngi buur jëm ci poñetu àdduna bi ñëpp fàtte nañ jaamu yàlla fàtte nañ ne àdduna bi suñu borom mi ngi ko bindee daf ko wàccee dañu fay wàccee rek ñu am fi ab diir boo xam ne dafa ñuy nattu jóge xamuñu ko ndax dana yàgg wala du yàgg kenn ku nekk ñaata at ngay am wala ñaata weer loolu lépp kenn xamu ko secret boo xam ne day nekk ci diggante yàlla ak jaam bi yooyu yëpp nag bu fekkee ne nag ñun dañu nekk ay nit ñoo xamee ne mu mel na rek seytaane kon dañoo nax taaral ñu àdduna bi mu nga xamee ne yaakaar na àdduna bi mooy lépp mooy li am solo ñu fàtte jàmm yàlla te jàmm yàlla ci boppam mooy tax suñu borom bindu jàmm ñu wàccee ñu ci àdduna ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun li wax ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutimuni bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala inna aradna al amanata ala samawati wal arda wal jibala fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa amalaha al insana innahu kana saluman jahula bi nga xamee ne suñu borom jël na amaanaat boobu nga xamee ne da ko gàcc montagne yi gàcc ko garab yi fu mu ko bëgg a jox nga bañ léegi doomu aadama nag ne moom mën na ko yan mooy jaamu yàlla gi waaye teewul bi nga xamee ne suñu borom jox na ko ko mu ñëw teewul nam ko war a toppatoo dëgg-dëgg toppatoowu ko kon nag loolu mu nekk loo xamee na suñu borom teg ca ne doomu aadama day ku réere borom la te mayit ku mën a tooñ boromam la yooyu yëpp nag buñ ko seetee mu nekk loo xamee ne nit ñi war ñoo bàyyi xel na xam ne moom ab julit bu fekkee ne da nga nekk ab julit yow da ngaa am kóllëre boo xam ne dafa dox sa digganteeg sa borom dox digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow moomatoo sa bopp waroo nekk ci àdduna bi rek di def loola neex sañatoo ko
li nga xamee ne Seydina Omar daana wax daan toog bu yàgg mu ne cay bu woon gëm yàlla bu woon gëm yàlla kon mbir yi dana mel neneen ndax bu boobaa kenn du am looy xalaat ak looy jomb ak loolu neex rek nga def comme bàyyi ma yi waaye gëm yàlla gi nga xamee ne moom nga gëm yàlla loolu moo lay tënk ba nga xamee ne yenn sañ-sañ yi mënoo ko ak loolu ak lu xam ne sa bakkan soxla na ko yooyu yëpp da ngay séddaale borom bi. sédd googu nga xamee nag moom lañ waroon sédd yàlla nga xam ne yàlla moo ñu bind wàcceen ci àdduna bi kenn ku nekk xam na li nga nekkee tey bu àpp ba jotee dana la fi jëlee te bu boobaa amul kenn koo xam ne mën na laa téye ne doo dem ak pexe moo xam ne doomu aadama mën nañ koo def yooyu yëpp nit ñi bàyyiwuñ ci xel bu ko defee rek ñu jàpp ne ñoom àdduna bi mooy li nga xamee ne mooy am solo mooy li nga xamee ne moom seytaane daal leen naatal àdduna bi ne leen yàlla yéen da leen dig alaxira mais alaxira ñëwagul xamagu leen fa dara kon ginnaaw àdduna bi moo teew léegi nag nañ jël àdduna boobu téye ko suñu fukki loxo te fekk àdduna boobu nekkul loo xamee ne lu am solo la ndax dañuy wax ne yamal xiyaam bu yamal xiyaamee ñëpp ñi nga xamee ne àdduna taxoon nañu tuurante ay deret di tooñante ci seen biir ba tax ñu fàtte ak jaamu yàlla bu boobaa suñu borom dañ leen wan àdduna bu boobaa bu ñu gisee àdduna day mel melekaan wu ñaaw woo xamee ne dañuy musul suñu borom ne ko jëm ju ñaaw ji ju xasaw ji mooy kan suñu borom na leen kooku mooy àdduna bi ngeen leen xamoon ne moo taxoon mu xañ leen jàmm ba tax ngeen fa mënu leen maa jàmm ba tax ngeen di rayante di tuurante ay deret kon àdduna mi ngi noonu. bu ko defee nag yooyu yëpp nga xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel xamuñu ne àdduna bi lu mu yàgg-yàgg day jeex bu fekkoon da ngaa jund junniy at yoo xamee ne bopp du la fi metti lépp loo bëgg ci bànneex suñu borom tegal la ko ci sa kanam bés bu sukuraat teewee day mel ne yow musoo am dara boo dundoon ñaari junni at it ak bés boo dee buñ la nee yow loo amoon ci àdduna day mel ne da nga naan ñaari fan rek wala benn fan nga fa am yooyu nag bu fekkee ne seytaane da laa nax nga nekk ci loo xamee ne yàlla bëgg ko nga daal di jàpp na yow lii moom moo am solo mu lay nax rek ngay jayaayu ba benn bis ñëw bopp metti la wala nga soj nga yaakaar ne loolu du am solo te fekk lii la dal moo lay yóbbu ci biir bàmmeel yooyu yëpp nga xam ne bu ñu ko seetee mag ñi fi nekkoon jàngale nañ ci bu ko defee yonent ñoom it xamaloon nañ àdduna bu dara ndax dañ ne àdduna bi kat bi nga xamee ne jël nañ àdduna teg ko ci ab balaas ci kanam suñu borom tabaaraka wa taala jël laafu yoo teg ci beneen place bi laafu yoo bi mu ëpp poids àdduna bi fa yàlla ñoo nag su fekkoon na moom àdduna bi dafa ëppoon poids kon yéefar bi du mas ab gox ci àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci benn hadis ne àdduna mooy kasab jullit mooy kasab jullit maanaam di àjjanay yéefar loolu buñ ko seetee liñ ko mën a tekkee mooy jullit bi moom moomatul boppam bu fekkee ne daa nekk ab jullit nekk ci àdduna bi ni ma waxoon léegi ne du sañ a def lu mu bëgg a def du ko def tey bu demoon ba gis alal jàmbur mu begg ni mu xam ne lii kat mën na koo jël te kenn du ko xam ku dul yàlla waaye mu daal di bàyyi xel yàlla mi nga xamee ne moo ko bind ca mi ngi koy gis mu ne lii kat bu ma ko jëlee bu fekkee nit ñi gisumaat suñu borom moom mi ngi may gis bu dee bànneexet mu xam ne bànneex neex na lool waaye bànneex bi nga xamee ne suñu borom da ko aaye boobu bu ma ko defee suñu borom mi ngi may teg bët kon loola mën na ma ci doxe ba mere ma ba alag ma ëllëg bu ko defee yooyu yëpp kon nag boo nekkee jullit kon li nga sañ a def yëpp waroo koo def loolu mooy neex àdduna bi nekk ci kaso ci yow nga boole ko jaam yàlla gi nga xamee ne ni ko si Ahmadou Bamba radiyallahu waxee ci benn bayitam mu ne man dalaka alal ibada faqat athabaka képp koo xamee na tegtal na la jaamu yàlla sonal na la ndax jàll yàlla am naax laay jaamu yàlla ay coono la da ngay liggéey fii ëllëg ñu fay la mu ne ne man dalaka ala xilmi faqat arsadaka képp koo xam ne tegtal na la xam-xam jubal na la ndax xam-xam yoonu ñub rek la lay jaaral mu ne waman dalaka alallaahi faqat arahaka képp koo xam ne tegtal na la yàlla nag noppal na la ndax yàlla moom lu noppale rek la am kon yooyu yëpp mu nekk loo xamee ne yu ñu war a bàyyi xel léegi nag bu ñu demee ba léegi nit ñi tëltuñ jaam yàlla léegi kenn ku nekk boo seet bu xëyee la may yitteem rek mooy na laay def ba am alal ju bari ay compte bancaire ak i oto ay xaalis bu bari boo xamee moo ko da koy dajale moom ba xam lii dagan na wala lii déwénul yoonam nekku ci
te xamul ne yamal xiyaam ba ngaa la ngaa jéggi sirat benn bépp dërëm boo xamee ne lekkoon ko te loola nekkul lu dagan bala ngaa jéggi sirat da nga ko layoo képp koo xamee ne am nga ko amee ko benn dërëm it ca fayoo ko bu yamal xiyaam bala ngaa jéggi sirat da nga ko fay yooyu yëpp bu ko defee nag ay àq yoo xamee ne day këpp ci sa kaw ni ko Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu waxee ci benn téeréem mu ne li ñu tuddee baatu tafliis ci arab mooy ki nga xamee ne bu yamal xiyaamee day indi koor yu bari indi julli yu bari indi sarxa yu bari mboolem xeeti jaamu yàlla yu baree bari mu da ci indi loo xamee ne lu yéeme la bu ko defee nag waaye kii dafa lekkoon alalam fayu ko kee daf ko xasoon kee dafa tuuroon deretam maanaam ak yooyu yëpp bu yamal lay xamee bu yamal xiyaamee ñu daal di tax seeni borom taxaw daa di ne nag da nga may fay te yàlla moom maanu goo xamee ne diggante nag ay jaamam moom mën na ko lijjanti loolu yomb la ci moom ndax dafa bëri yërmande boo ko tooñoon lu toll ne asamaan seeg suuf si bu ko neexee mu jégal la waaye tooñ gi nga xamee ne da nga koo tooñ sa morom jaam lu toll ne fépp suuf su fekkee ne jaam boobu fayu la ko ba ilaa yomi maanaam boo léegi bala ngaa jéggi sirat da nga ko fay bu ko defee nag même yéefar bi nga xamee ne sax amul lu baax boo ko tooñee sax bu yamal xiyaamee ginnaaw ma amul lu baax moom dañuy jël ay ñaawteefam di la ko sëf mu ne nag su fekkee ne nag léegi yow dangaa fay ci àq yooyu bu nga xamee ne sa yu jeex na te mataloo la ñuy def ñi nga amee loon àq dañuy jël seeni ñaawteef di la ko sëf di ko sëf ba kera àq yi nga amee lii yëpp nga fay ko bu ko defee rek ñu doon lay rëgët nga daal di wuti sawara bu ko defee yooyu yëpp ñu xamee ne kon war nañ cee bàyyi xel ne adduna moom mboolem mag ñi nga xamee ne ni sëñ bay jaxate waxee rek ne adduna ñàkk solo moo tax ba nga xamee ne gars yi yàlla ñoom dañ koo xam dañ koo wan ginnaaw musuñoo du mooy musuñu ko jublu mukk ndax ñàkk gi nga xam ne dañoo xam ne ñàkk nañ ko solo ndax bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na fi ci jamono ji di woote yéefar yi am alal ñu bari xeeb yonent bi amul alal ñenn ñi naan ko yonent bi mënut a woote yàlla yónniwu ko ndax amul alal amul doom bu fekkoon ne kon tey jii maanaam ñooñi ko doon xeeb ndax seen alal yu bari yooyu seen njaboot gu bari gi ñoo amoon tey jii ñu ngi ci mbugal yàlla saaba yi nga xamee nag ñoo amoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xare ci diine ji di am ak jànkuwante ak ay coono yu metti doo xam ne dañuy dem ba duñ am luñ lekk seeni soxla duñ ko mën a faj waaye mbir mi lu mu tartar rek seeni imaan di gën a yokku tey jii ku leen fekk fañ nekk da nga leen ñee li nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci benn hadis nag maanaam mujjug jamono du maanaam àdduna du mujjug jamono du jot mukk lu may ne da nga gis wit nit mu romb benn bàmmeelu nit di ko ñee maanaam ci suñu jamono ji mboolem suñu kilifa yi fi nekkoon di liggéeyal yàlla ba ñu génn fi àdduna ñu suul leen képp koo xamee ne taxaw nga ci seeni xabru dëgga leen ñee ndax dañu xam ne ñii am nañ ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla ci boppam nekk na loo xam ne ci jamono ji lu jafe-jafe la ndax li koy maye daanaka nit moom nit ñi ci boppam daanaka soxla wuñ ko li nga xamee ne mooy ay caaxaan wala yooyu rek ci liñ soxla yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon benn hadiis boobu it bu am solo la mu ne kat yawmal qiyaam mujj jamono bokk na ci mandarga ya mooy yoon wi jëm ci yàlla ay benn ngay gis waaye yoon wi jëm ci saytaane day fees ba nga xam ne nit ñi dañ ci raj-rajloo loolu yaakaar naa ne ñu bari xam ne am nañ ko ndax am na dëkk yoo xam ne boo fa tëggoon am ndënd daanaka nit ñëppay buur daal di ñëw waaye boo déggoon kenn ku fay def conférence wala ku fay tudd yàlla daanaka dafay wéet kenn du fa nekk yooyu yëpp mu nekk ci ay mandarga yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon na ko te mandarga yooyu yëpp ñëw na nit ñi bàyyiwuñ ci xel ñu jàpp ne àdduna bi moom jeexagul fekk mboolem li nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ne yamal xiyaam buy tukki da ngay gis nit koo xamee ne day dem ci marché bi waxaale ak benn commerçant bañ d'accord ci ab tiise mu fay ko ba mu koy meetare bi mu koy meetare rek mbir mi dab leen nga gis koo xamee ne dafay jël ab gàttam ratt ko ba jël meew mi di ko jëmale ci gémmiñ gi ba mu daata egg ci gémmiñ gi mbir mu dab ko comme ni alquran nag laa taatiikum illaa baxtatan maanaam yamal xiyaam bu fekkee ne day ñëw day bett nit ñi waaye nekkul loo xamee ne nit ñi maanaam day am mandarga yoo xamee dañuy xam ne lee mu ñëw waaye li soreetoo waaye mboolem mandarga yi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon na ko yëpp teg nañ ci seen bët ndax bokkoon na ci alal ju bari ji yooyu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko
suñ dëkk yi am na ci ñoo xamee ne ay ñeent fukki at ci ginnaaw wala juróom fukki at am na benn dëkk ba nga daan def benn dëkk boo gisee ka gën a am barke moo fay am benn tabax te tabax ba du demee noonu te tey ñu ngi nii dëkk yëpp ñu ngi ko tabax ba mu wereet oto yu bari yi waxoon na ko maanaam oto yu bari waxoon na ko cen gu seer gi bokk na ci mandarga yi nga xamee na waxoon na ne bokk na ci mandarga yi mujjug jamono maanaam takk jigéen ñàkk ci xaalis bu bari bokk na ci mandarga yi jigéen yi dootuñu am kersa maanaam li ñu waroon nëbb seen yaram bi dootuñu ko def bokk na ci ñàkk doom joo xamee ne du déggal baayam nga gis doom joo xamee ne maanaam jabaram moo koy gënal waajuram yooyu yëpp yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko yooyu ñi ngi ci bokk na ci jàkka yi di fees bay riir te gëm yàlla day rafle loola waxoon na ko ñi ngi ci ndax am na ci jàkka yoo xam ne tey boo yor sa portable wala nga yor sa dàll bu baax boo duggee ci jàkka ji boo génnee doo ko fa fekk dañ koy jël yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko njaaloo gu bari geet ak góor jigéen géeg yooyu yëpp waxoon na te naanum sàngara meeg jëw gu bari géeg yooyu yëpp waxoon na ko te yooyu yëpp day nekk ay mandarga yaa xam ne bis boo xamee ne rek yonent bi sax maanaam bis bu ne rek nit ñi war nañ cee jàngate war ñu ci xalaat maanaam am ci yoo xamee ne day tax ñu jàjj seen borom waaye àdduna bi nu mu gën a maanaam nu mu gën a jeexee rek nit ñi di gën a buur jëm ci ay caaxaan di gën a fàtte yàlla te koo wax mu ne àdduna moom yàlla kenn du lakk kenn te kenn du yàlla du kenn du lakk kenn ca li yàlla santaane daanaka nit ñi kenn defatu ko kon loolu nekk ñi loo xam ne erreur bu rëy a rëy la mu nekk loo xam ne kon lu ñu war a bàyyi xel la kon nag ñu war a ngoyaat ci diine ji ci boppam jàpp suñu diine ji bu baax a baax di pratiquer jàkka yi bu ko defee nit ñi di jullee ci jàkka yi maanaam ñi nga xam ne amuñu ngànt bu ko defee ñu jàpp lislaam mu jàpp bu dëgër ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xaddis boo xamee ne wax na ko kum tiitalul dara du la tiital ndax nee na woon sama xeet bi dañ teqalikoo juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett benn rek mooy ci dugg àjjana mooy ñi nga xam ne dañoo jël seen tànk teg ko ci sunna ñi si des ñëpp xëy na dañuy mbubboo na rek ay jullit lañ waaye trois fa ne waaye maanaam mel na rek jëmm joo xamee ne daa am jëmm waaye amul bopp te loolu lépp gis nañ ko ndax jullit boo xam ne lu la neex def lu la neex wax doo sédd yàlla doo sédd yonante bi amul dara looy bañ waaw xam nga loolu doy na waar wala nga nekk ab jullit nga war a pratiquer sa lislaam ni nga war a jàpp sa lislaam mooy ko léegi yow sa yoon nekku ci boo waxee mu ne koo wax mu ne yàlla du la lak te yow ni nga war a jàngee sa diine ba xam ko jàngi woo ko sa diine te mën na am tey jii kat mën na am sax ku la ko jàngal ci yow doo ko fay dara yooyu yëpp sa yoon nekku ci bu ko defee nag nga daal di ne ab jullit nga fekk yaa ngi ci loo xamee ne lu doy war la lu jara bàyyi xel la yooyu yëpp daal mu nekk loo xamee ne war nañu góorgóorluwaat moyaat lislaam na xam ne ñun dañoo am yàlla am yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko am yàlla am yonent bi salaatu wasalaam bokk ak ñi nga xamee ne ñoom amuñu yàlla amuñu yonent bi tubaab yi nga xamee ne dañ leen di roy bokkuñu ndax ñooñu amuñu diine wala fekkee ne diine bi ñu amit bokkul suñ diine bi ñun suñ diine bi mooy diine bi yàlla gërëm mooy diine bi nga xamee ne yonent bi salaatu wasalaam suñu borom moo ko jox mu jàngal ko xeet wi ñu war koo jëfe képp koo xamee ne jëfe na ko na mu war boo léegee amul dara looy tiit li nga bëgg lépp yàlla dana ko defar su fekkee ne nag dangaa sàggan ba nga la nga war a def defoo ko boo léegi rëcc mooy am rek comme ni nga xamee ne dañ ne bu yamal xiyaamee mbooleem ñi nga xamee ne dañoo sàggan ci jaamu yàlla àdduna bi maanaam ñu nekk ci àdduna bi jiital leen bañ fàtte yàlla bu ñu demee ba yamal xiyaam gis mbugal ma ni mu mettee ak la fa xew ñu daal di bëgg a jëlage suñu borom ne suñu borom dañu bëgg ñu delloowaat ñu àdduna bu ko defee ñu mënaat jëfaat yu baax joo xam ne bu ñëwaatee fii danañu jariñ boo boobaa suñu borom tabaaraka taala na leen déedéet àdduna moom mun leen faa dellu ndax ba ma leen fa yóbboo dama leen a digaloon ngeen bañ lànk def li leen neex tey bu ma leen fa jële woon tey jëlawaat leen fa la ngeen nekk war rek lool ngeen di nekkee kon yooyu yëpp ñi nga xamee ne nekk na ci loo xamee ne lu ñu war a bàyyi xel la kon yaakaar naa ne dañ doon barkeelu rek ñu am foofu gàttal ko bayaan bi ñëwee ñu ñëw ci leeral julli yeeg yooyu ak njàpp yeeg ak li ko yàq ak yooyu yëpp. ginnaaw loolu li nga xam ne moo ñu fi indi tey mooy néegu yàlla bii moo nu fi tax a ñëw ndax yàlla àdduna bépp moo ko moom
kër yeeg lépp moon ko jox nuy tabax di dem waaye nag bu dee jàkka ak jumaa dañ naan néegub yàlla. kon yàlla tey bu ñëwoon di ñu gane si waa Njéyeen bu ñëwee fii lay wàcc minbar bee mooy toogaayam fa lay teg ay bagaasam ak ay bagaas yàlla ak am nga yooyu day daal di am solo kon fii mooy néegam mu mel ni tam ñu tedd ñi ku ñu ci gane si woon tey ku ci mel ni tey Cheikh Saad Bou wala El Hadji Malick wala Sëñ Touba bu ñëwoon tey gane suñu bu ñëwee fii lay dal waa dëkk bépp di ko fekk ndax lan mooy néegu bi yàlla bi néegu bi yàlla nag ci kaw suuf dara gënu koo tedd ci kaw suuf barab bi gën a tedd ci néeg yàlla yi mooy Makka Kaaba ga boo ci génnee Madinatul Munawwar mooy jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw foofu jàkk yi ci àdduna yëpp monde islaam yi ñi ci julli yooyu mooy ay néegi yàlla kon mbokk yi yàlla daa fonk néegam bi Yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu demee Màkka ku jàng histoire gàddaay bi mu nee cëpp giléem gi ñu waroon moog Abu Bakar biñ ko teeroo ci teeru bu xumb ba Madina gépp génn jël ko teeru ko mu taxaw foofu gëléem gi daa taxaw daa di bëmm noonu gëléem def surtout saa sam daal di wàcc bi mu wàccee ñu ni bàyyi leen gëléem gi bàyyi leen ko yéen saa bàyyi leen ko gëléem gi daa wër jóg dox jógaat gës ba affaire bi nekk ñeenti koñ yéen saa mu ne haza masjid yi fii de mooy sama jàkk mu demaat tuuti daal di taxawaat bëmm daal di yéen saa daal di fii de mooy sama kër mu avancé tuuti daal di bëmmaat tuuti ci biir kër gi fi mu doon ni mooy kër gi gëlëm gi boobaat foofu bëmm yuuxu jooy mu ne haza xabri yi boo demee maag Medinatul Munawwar jumaa ji ak kër gi fi ñu ko denc toqaloo wut woon parce que fi ñu ko denc mooy néeg Aïcha bi mu génnee ci néeg Aïcha lañ ko denc mais ni mu jegee jumaa ji moo dox ba jëlaale ko ci biir jumaa ji comme jumaa Sëñ Tuubaa jee neew mel fi xabru Sëñ Tuubaa bi nekk foofu këram la woon du woon ci jumaa ji moo ne woon def leen ma fii waaye jumaa ji moo rëy ba wëraale ko ñu ne mu ne ci biir noonu la demee kon mbokk yi jumaa la Yonent sallallahu alayhi wasallam jëkk a taxawal ci kaw suuf ca Makka boo demee léegi gis nga nañ ko fonkee yàlla Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni ci hadis man bana lillahi masjidan bana laahu lahu baytan fil jannati Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ku tabaxal yàlla am néeg nee na yàlla man yàlla nee na man danaa la fayee ak kër ci àjjana dafa am borom benn xam-xam bu romb ñu tabax jàkka wala jumaa mu seen benn birig bu xaw a koñ bi génn mu taxaw ni ay su ma amoon ku ma yëkkati wala nga tungóomu ba ma mën a jubbanti birig bee ci yéene jooju rek ak jubbanti ba dong rek yàlla ni ko may naa la ci àjjana ci yéene ji kon kooku bu tabaxoon tey lan lay am Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa fonk jàkka mooy jumaa fonk koo xam ne nii fa la daan takke sëy yi fa la daan jàngale fa la daan waare nit ñi même bu ñuy amee xeex yenn saa yi fa la daan toog defar seen dernier réglage pour dem guerre xeex yi lépp ci moo nekkoon école ba mu nekkoon lépp kon mbokk yi néegu yàlla Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu dama dégg ci waxtaanam mu ni moom nee na ku tabax ci néegu yàlla nga def ca saw ñaq waxul tabax de nga jël saw ñaq def ko ca loo xam ni tolloon naa tàggum rambutu xam nga loolu tuuti na boo joxe téeméer sax moom dana mat lopp tàggum rambutu nee na yàlla tabaxal na la kër ci àjjana kon mbokk yi lii lu ko gën a tedd ci àdduna amut
wa man yu'ammir sha'airallaahi bi yàlla di wax sha'airallaahi mooy lii mooy jàkka yeeg jumaa yeeg ak kaaba gaak nee na yooyu képp ku koy dundal nee na day am nga ëllëg xéewal gu rëy mooy bu jàkka ji taxawee ngay dem di julli ji ngay dem di fa naafila ji bu tilimee ñu am ñu ko nettoyé bu waree peinture ñu peinturaat bu waree kar la ñu karlawaat loolu mooy waman yoo amiri képp ku dundal nee na sha'airallaahi mooy barabu yàlla yi nee na kooku de dana am ragal yàlla ëllëg dana am xéewal gu rëy mbokk yi jumaa wala jàkka dafa am solo diine ji mënul taxaw te amul jumaa boo demoon tey Touba gële lañ fa gën a fonk boo ko laajoon suñu Muntaxa jumaa ji nga la njëkk a wax lan moo tax jumaa ji ñoom ku falu ñu ne jumaa ji ni mu rafetee mais ku falu il faut nga xolliwaat xoobaat defaraat lu ñu daan ngir bëgg ni sëñ bi bëggoon na ko dama koy bëgg bu dul woon loolu jumaay Touba du àgg na bi àgg mais du àgg dañ koy di xolli defaraat yokki sooroor ba muy juróom-ñaar fii nii ah loolu lépp ngir defar la ak bëgg barab bi ndax sëñ bi da ko bëggoon moo tax mbokk yi fii bu ñu fi noddee faay mën di nekk war ngaa jàpp raxas jàpp bu baax ñëw julli si bu kenn daawu ko indi mu dem ba mu jëmee mag yaram wi xaw a woyof xaw a diis mu xaw a sonn yenn saa itam xel mi neexutul muy jaxase yoon yi yenn saa yi mu dal ci fee dem ñëw ak si yëpp mi ngi ñëw ba yàgg mu ne ko mu dem ci saa ni ko man day fii de wax dëgg mag laa te fii de xel mi ngi commencé naqari ndax yoon yi maa ngi koy jaxase te itam su may dox naa noppalu ci yoon wi ñetti yoon wala ñeent ndax dooma may muy julli ca sama kër mu ne ko xanaa yàlla may la mu ne ko waaw kon yàlla may ma mu ne ko xaaral ba ci kanam ndax bu joxe ruxsa boobu waru ko parce que moomu julli gi moom julliwul gi yonante bi day julli ngir yàlla kon yonent sallallahu alayhi wasallam déggoon man amul droit jox la ruxsa ci nga toog sa kër ab diir xam naa yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla nanguwul ci loolu mu woot ana Abdullah ibn Maktum mu ne mi ngi nii mu ne ko del julli si aw ma sa ruxsa del teel a jóg rek tey naxante ba xam yoon bi wala nga wut ku la jàppale bëgg a ñëw kooku silmaxa la kon nag sëñ bi njàccaara yi kon dara jotu ko ñu noddu mu nekk ca këram di suqi fasam wala muy nekk ci yu kenn xamut wala muy def ca gone ya ba waxta waroo ko mbokk yi kii fan la jëm am na benn xisa Cheikh Mouhamed Lo Dagana kooku moom yëpp xam nañ ko Cheikh Mouhamed Lo Dagana ci nga xam dooleem moo njëkk a seeti sëñ Touba Mayomba ci nit ku ñuul ki njëkk a seeti sëñ Touba yu Mayomba moom kese sëñ Mouhamed Lo Dagana la te sëñ Mouhamed Lo Dagana booba xamu ko da koo dégg moom jaamu na yàlla bañ war ko ubbi pour mu nekk wàllu yi wala dara amul ko ko ubbi muy wër ko ko ubbi bañ tetal ko ni kooku de ku naan Seexul Xadiim dong lañ yaakaar ni mën na laa ubbi ci jamono yooyu mu di ko laajte bañ ni ko génn réew mi ñu koy laajte muy laajte bañ ni ko maga dëkk bi naan Gabon Mayomba fa la nekk tubaab bee ko fa yóbbu mu def ay bagaasam tàggu ay soxnaam ni leen man kat am na ko may seeti su ma ko gisee danaa dellusi su ma ko gisul du ma dellusi soxna bu ma mën a muñ bu mën a xaar loolu xaar ma ku ko mënul nga waxal ma yeewi la ndax damay dem soxna yeen nangul ko mu daal takki bagaasam dem Gabon histoire bi dafa gudd waaye lu ne def na ko pour àgg Gabon te booba yombut sol na fi soldaar ci yoon wi ngir bëgg a xam fu sëñ bi nekk xam nga soldaar yi ñooy xam affaire yu kii nekk na fi dokeer dem ba xaalisam jeex mu yenu ay saako ñu koy fay bu amaatee dem continuer def na ci yoonu Gabon wi at bi muy avant muy àgg ak coono bu rëy ci gàttal xisala bu gudd boo bu ñu la ko waxoon da nga xam ne kii li ko sëñ bi jaral yéeme na waaye du histoire du fi xaj
waaye daal moom fexe na moom ba gëstu fu mu demee itam soldat gi bi mu koy solu daa bëgg a xam fu sëñ bi nekk exactement xamu ko mais bi solo soldat ay weer am wax ak benn capitaine mu ne ko yow ki ngay wax jaar na fi at yële waaye kooku mi ngi Mayomba la nekk mi ngi Gabon ci benn île bi naan île de Mayombe. ci gàttal sëñ Mouhamed Lo Dagana dem na ba seeti sëñ Touba foofu ci Mayomba di koy laaj tubaab yi naa ki gabonais yi di ko wax ba mu fexe ba àgg ci Mayombe bi mu duggee ci île bi nag xamul fu sëñ bi nekk waaye dafa dem rek di dox topp àll bi dox tefes gi dox di yendu am na fa ay fan munu xam fu mu ne ba yàgg benn yoor mu gis benn place bu tooy mu mel ne dañ fi na jàpp mu gis tànk sëñ bi marqué foofu ci tooyaay bi mu ne ki may wër de soriwul fii mu daal dem tuuti dugg ci àll bi xamu ko mu daal di way xasida ga bi mu àggee ba ci wal xali wal xibaabu wal imaamu daal di teg bi mu nee wal imaamu daal di teg sëñ Tuubaa ne ko wa dalil sëñ Mouhamed Lo Dagana nee na bi sëñ Tuubaa waxee wa dalil xam ma fan la féete parce que moo tax Moussa yëpp a dëgër waaw Moussa yëpp a dëgër loolu mën di waxal ñàkk fayda yambare moom doo ko gis ci ëpp tudd Moussa foofu lañ ko donnoo ci gàttal mais bi yàlla ne lan tare nii Moussa doo ma gis Moussa xamul fi yàlla féete maanaam nii dama lay def ci exemple rek sëñ Mouhamed Dagana bis ko Sëñ Tuubaa ne wa dalil xamul fu muy féete day tourné di wër ndax loolu yàlla ci boppam la kenn xamul fu mu ne léegi moo tax sëñ Mouhamed Lo Dagana am na jamono boo ko waxee rek danaan yàlla jeex ba ma yàlla ji wuyu woon ca Mayomba lay wax ndax ñu doon riiree Moussa tam noonu la doon yàlla doog feeñoo di riir foofa moom dafa jàpp ne léegi sëñ bi yàlla la ci waxin loolu nag boo amul kii yaa koy xam mais ñoom seen mànnite mu àgg foofu ci gàttal jagoro jooju mu def moom sëñ Mouhamed Lo Dagana ñëw na njaareem dama doon wax rek dama duggoon foofu mais ba tey damay ñëw ci ni julli interprétation julli ci laay ñëw dama doon joxe rek darajay sëñ Mouhamed Lo Dagana moo njëkk a fekk sëñ Tuubaa ci Mayombe ba mu amee ñu waxtaan ak moom sëñ bi kontaan loolu def ko li mu koy defal bi mu ñibbisi ci gàttal mu jël benn dërëm jox ko ne ko joxal ma ko Seex Anta na ma fekk si Gabon dërëm boobee muy dërëm waa Seex Anta yii ca la barkeele jërëm boobu la jox Seex Anta moom itam mu defaat ci àll bi ñaari at pour àgg ci sëñ Mayomba kon xam nga dem fa yombut waaye sëñ Mouhamed Lo Dagana moomu daa wéradi ci njaareem ma ñëw di ko denc bi commencé di denc ba kii ba fajar ñu war a nodd sëñ kii waaye sëñ Buso Dakar la waaw ba Buso moomu sëñ Mbàkke Buso moomu moon leen nee na woon de lépp lu waaye def ba julli jot na ngeen ko bàyyi xoolal fa lañ daal bàyyi sëñ bi agul de kan moo gën a tëdd sëñ bi ci faat waxtu yaa may dégg ñu bàyyi ko fa ñu daal di noddal kii daal di nodd ñu liqaam ñu daal di waaw ba ko tàndax yi voilà mooy noddkat ba mu nañ ko noddal mu nodd ñu daal di taxaw julli ñaan def seen lawraat demaat àggale rob ba kon bu fekkoon ne dafa am rek dañuy bàyyi julli ngi dara rek keroog daañu ko fàtt ndax kii fi mu àgg waaye nee na loolu gënalu ko moom waxoon na ko fekk na ba taay ñuy julli nit ñi ñëw mu ngi romb leen ñu rombaat fa taalibe yi ñuy sàkkane wala ñu def dara mun leen fu ngeen ñamoon mu ne ko fi mun dindi leen maam Cerno Mbàkke defaat na ko moom itam julli sëñ bi dara dañ la dul wax lii moo tax nga ba faat ko faat gi moom dama ko jëlale mais julli ci mbooloo ma laa bëgg a wax faat gi moom beneen affaire la moom kooku moom soo ko defeti ko dañ laa war a rey bu la naxtaanee ngay faat waxtu ñu waxtaan la ngay faat waxtu Sëñ Tuubaa wax na ko ci tasawul si xaar téere bi nga xam ni gore yëpp ci lañ jàngee nee dañ lay naxtaan jullil nga lànk jullil ngay kii nii ñu xam ne yow mi daa bëgg a bañ a bàyyi ju te ab jullil nga nee nañ ko rey ci xaddu islam di jaasil islam loolu la wax
dañ jàpp ni mu yow dafa murtat kon mbokk yi lii dañ leen ko fonk fu ñu nee allahu akbar loo bàyyi la jàpp bàyyi ko buy taw ak buy tàng ak lépp dem rawatina nag jumaa moom. waaye gerte waaye yow déggoo la ma la wax da ngay bàyyi jullit yi nga nan ceeba ni mu tooyee da nga koy bàyyi dem julli ji bu ngoonee nga gont ji bay loolu ji loolu la yàlla wax waaye taw na ba tooy duma julli ji tey ajjuma kenn waxu ko waxuma la sax ajjuma ji mais waxuma ajjuma ji ci sa dëkk bi waxuma ko mais njóobeen dafa war a jullee ji te yaa ngi koy léegi boo demul njóobeen demal ci ñaax diggante fi nga nekk ak jumaa bu matul 5 kilomètres daa war a julli ji jumaa war na la da lay tënk dëkk bi njéen kii wër fee des day war tasaaroo ñii dem ñaax ñee dem njóobeen ba tey li ci taxaw noonu la waroon def kon mbokk yi te dëkk bu ne bu amee fukki nit ak ñaar jumaa war na leen yonent sallallahu alayhi wasallam jumaa bi njëkk a tab julli gi mi ko jundee ci taxta sajara ci benn garab bi muy gàddaay ñu ne xubaa masjidu xubaa boobu foofu la njëkk a jullee àjjuma dara taxaw ci kaw garab rek ñëpp daal julli ñu continuer soo ko amul nga mbaar soo ko amul nga defar sàkkatu seng soo ko amul nga def ab dóor di fa jullee. waaw jigéen nag bokk ci góor ña fukk ak ñaar ay mukallaf moo ci gën su ko matee dañoo war a jiite mbokk yi lii tam bu noddee yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla subhanahu wa ta'ala li ñu fen tey mooy ajjuma ak jumaa dafa wàcce aw saaru nag sootu jumaa lan la ko tuddee saaru ajjuma sootu jumaa mooy saaru ajjuma nag jumaa lañ ci julli mooy tey jii yàlla ni iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah wa zarul bay'a yàlla ne bu ñu noddee li salaati ngir julli foofa tam damay leeral wóote wuñu waaw une heure bu dee fii suñ jamono bii ñu ngi ko war a wax bu doon yére arab bi une heure la ñuy nodd ñoom zawal ba 2 heures ñu door a julli mais fii ñun une heure demi la ñuy nodd bu 2 heures yi ñu julli lépp baax na ndax 30 minutes yi mën nga fa jógee sa tool yi ñëw sangu fi waaj dem julli ji kon buñ noddee rek loo doon jàpp bàyyi ko wa zarul bayan négri bàyyi njaay mi la bi ko waxee mooy lépp loolu liggéey taxan togg jaay dem tool liggéey daal bayan daal mooy yaxantu daal ci gàttal na ngeen ko bàyyi te ngeen julli ji kon bu ñu noddee fii ajuma zawal lu ay jàpp da ko bàyyi dem julli ji sangu ba set sopp day nga sangu ajuma sangu farata la mais am na ab différence tuuti ak yeneen farata yi waaye sangu farata daal moom na nga ko def ba set sol sa yére yu baax yu weex moo gën boo ko amul nga sol boo na set te laab set nag ak laab bokkut mën naa set wecc te am na sobe dangay fexe ba doo am sobe mooy taahir mutahhir lu laab di laabale loolu ngay sol dem julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu jigee ci këram sangu ba set parfum ba neex solo yëreem yi gën a rafet jëm cee jàkka ja wala jumaa ja nee na jéego bu mu jéggi yàlla bi leen la ko juróom-ñaar fukki tuyaaba par jéego kon nga gis ni kon ki jégee njéyeen di julli ci njóobeen moo ëpp la waa njóobeen tuyaaba ndax aller-retour bi muy def jéego yooyu bu fekkente ne yow fas nga war jéego fas bi la ñuy marqué bu dee moto nga war jéego yi lañuy distance bi la ñuy marqué lépp rek dañ koy ful ay tuyaaba ngir jox la ko kon ki la gën a sori jumaa ji wala jàkka ji moo la ëpp tuyaaba loolu tam lu ci am solo la nee na juróomi heure la bi noddee dañ ko séddale juróomi heure ba léegi maa ngi ci àjjuma ak importance am nee na boo ñëwee ci heure bu njëkk bi ñu nodd rek nga départ dem njëkk fa heure bu njëkk bi nee na foofu am nga tuyaaba yi ku rey gëléem yi gën a rëy xam nga mu ëpp yàpp
berneel nga nit ñi lu toll noonu gëléem togg ko ba mu ñor nga jox ko jullit yi gëléem gi ñu waaw njëkk ca rek njëkk ca rek waaw njëkk ca ci kuréel bu njëkk ba xaaj bu njëkk ba man nga maa njëkk a dugg waaye comme que léegi ni ma la juróomi xaaj la yow ci xaaj njëkk bi ci nga dugg si rek am nga tuyaaba jooju nee na ki ñëwaat dugg si ci heure ñaareel bi ndax ay daraja la kooku am na tuyaabay yëkk nag ngaari Maodo yooyu yëkk yu mag yooyu ponkalu yooyu nga xam ne bu doon léegi ay 1 million 2 millions lay jar yaa ma dégg tong-tong nga nag bu toll noonu sawaay defar ko na war a mel ak bagages yi ànd yëpp. waaye yow voilà amal deuxième. troisième bi boo ñëwee xar yëkk xar kuy ponkali maami kuy yooyu laalul yooyu yu ngand yooyu jël ay millions jàppoo yéeme lool bax soo yooyu tax day neex ak kii yooyu am nga ci troisième heure bi maa la wax loolu kuy ngand yi soo amul kuy bëyu ngand wala yooyu am nga tuyaaba jooju troisième bi bëy xar ñoo bokk étape troisième bi ganaara waaw maa ngi quatrième bi mooy ganaara mi ngi mel ni beri nag a ganaara seq gu rëy nag waaw diikul kabira dégg nga waaw dajaaji mooy bu jigéen bi diikul moom mooy seq kabirul bu rëy boo berneel nga ko booba tam baax na di mën naa defar ay fukki nit ñu nangam ni waaw benn noonu bu dee gëlaaru bàyyi mbaalo gi mu ñoom dong daanaka mën ñu dóor gëlaara gi léegi yaa ngi ci 5e position bi 5e position bi boo ñëwee yaa ngi dem benn nen rek nen non boo ko omeletee dana bari boo ko baaxalee léegi waaye boo ko omeletee ku nekk mos ci tuuti dana gën a bari waaye teewul rek am nen moom mbokk yi foofu nag mooy dernière étape bi foofu nag bu ñu fa àggee imaam bi day dugg si imaam bi bu dugg see bu ne asalaamaaleykum ci biir minbar bi rek taxaw rek malaaka yi doon bind tuyaaba yi malaaka yi doon bind tuyaaba yi nit ñi di recensé naan baara Samba Demba di bind nit ñëw na diw ñëw na ba imaam bi dugg si ni asalaamaaleykum dañu daal di arrêté baare kër bi signé ko daal di koy tappe daal di koy lem bu ñu demee seen borom ni ko ñii de ñëw julli si woon njëriñ tey yéex a ñëw baaxul loo yéex bala imaam di ñëw na la fa fekk. boo ñëwee fekk imaam dekk ci minbar da ngay daal di nuyu jàkka ji wala ngay jul ñaar rakk yi. waaw foofu ñaar la. waaw kay danaa ci ñëw foofu ñaar la. yenn ngir yi. dañ ni boo fekkee imaam ci minbar bi toogal. waaw déglu ba rek. day asi rek toog asi rek toog. Malick wax na ko mais yeneen ngir yi dañ ni boo ñëwee. même fekk imaam toog ci minbar bi naka julli ñaar rakka nuyoo jàkka ji mais bu ci doole leneen ñaar rakka yooyu pour jàkka ji rek la bu ci doole leneen ndax boo doole day mel ni kuy naafil la naafil la kenn waxutu ko foofu léegi kon bu la neexee toogal bu la neexee julli ñaar rakka te wayfal ko te toog lu foofu tam dafa am benn hadis yonent sallallahu alayhi wasallam dafa toog ci minbar bi di xutba benn waaye ñëw toog mu ni ko sëñ bi mu ne ko naa labayka mu ne ko jógal nga julli ñaar rakka nuyoo jàkka ji taga woyofal ko daal di continuer xutbaam xam nga kon xadis bi tam loolu tamit am nañ ci fu ñu ko teg. maanaam woyofal da ngay gàttal saar yi nga jàng wala aaya wala. waaw lu mu gàtt woyofal nag boo dégg ci julli lu mu gàtt woyofal boo ko xoolee daanaka mooy gàttal saar yi yooyu dong mais faatixa bi day mat rukoo yi day mat sujjóot yi day mat bu manqué rek julli ga manqué na iti daal yemoo gaa rocc gaa teggeetal ga boo dujoo loo yàkkat nañ xam ne yow mi duñu nga waaye këppal rek këpp salaamaaleykum siima cere ji loolu mooy julli ganaar ma ngi naan ko wax julli ganaar baaxul boo rukkoo naka fa tekk ba ñu xam ne kee sëgg na nit la boo siggee naka ni tekk ba ñu xam ne siggi nga
boo sujjootee naka fa ni teg ba nga xam ne sujjoot nga bu dee fekkee da ngaa sujjoot nga wax subhaana rabbil ala ñetti yoon lu gën a gàtt juróom-benn yee gën boo rukkoo tam jàpp say woom subhaana rabbil asim moom itam ñetti yoon yi moo gën a gàtt su mu la neex nga juróom-benn yee gën waaye lu gàtt gàtt nga fa ñetti subhaanallah wax fee ñetti subhaana rabbil asim fee subhaana rabbil asim fee subhaana rabbil ala ci suuf lu gàtt gàtt ñetti yoon su ma nee am juróom-benn moo gën waaye am na këpp yoo xam ne moom benn ba sax matut am na ñoo xam ne gis dañuy dóor nii waaye saa yi li ngeen def daa aram toogaay da wax la ak sujjóot wala juluusu lahu boobu ci farata yi la bokk toogaay bi ngay toog di sujjóot ak toogaay bi ngay toog di sëgg di ko taxawaay boobu loolu ci farata yi la bokk boo ko fa amul farata yi julli gi yàqu te julli moom bu ci farata yàqoo moom pare nga moom non doo julliwaat mais rakkaa bi da nga ko war a sànni ci biir julli gi dabuwaat te loolu dafa yomb dafa jafe ñu bari mënuñu voilà après da ngay sujjóot maanaam léegi boo waree rukkoo soo waree jàng saar non kii Fatiha nga fàtte ko jàng saar rek daal di rot rukkoo yaa ma dégg boo rukkoo siggi raka ba kii na jot na dog na maanaam mat na xam nga raka mi ngi matee ci rukkoo dañuy raka bi mi ngi fasoo ci rukkoo feeg rukkoo goo fasoo gut léegi nag boo rukkoo siggi dem bay sujjóot nga fàttali ko jàngoo woon Fatiha non waaw dafay continuer parce que rukkoo nga sa kii bi baax na xoq di rakkaati rakka ba fasu na mais mënoo delluwaat da ngay continuer bàyyi kii ba bàyyi rakka ba soo jullee bu dee ñeent rakka la ba nga bàyyi woon ci ñeenteel ba nga julli ko day nekk juróom xam nga loolu lu bari day compliqué ci ñu bari kon moo tax fekkente nag su jootagoo rukkoo goo da ngay dellu jàngi Fatiha ak saar ñëwaat boo sëlmalee da ngay parce que foofu dafa manqué foofu li manqué moom mooy dangaa war a def defoo maanaam dangaa wàññi li nga wàññi foofu da ngay def xabla salaam bala ngaa sëlmal bada non boo wàññee boo man naqasa ku wàññi sajada xabla salaam yaa ngi dégg ku wàññi na sujjóot xabla salaam wa man saada naqas sajada ba'da salaam ku dolli na sujjóot ginnaaw salaam wa man saada wa man naqasa wa saada nga wàññi dolli sujjóotal xabla salaam bala ngaa sëlmal ñett yooyu la wa man naqasa sajada xabla salaam wa man saada sajada ba'da salaam wa man naqasa wa sajada wa saada sajada xabla salaam dangay wàññi julli gi saa juum ngay yokk doolewaat nee na sujjóotal xabla salaam ku war a wa man asara fil jëri sajada xabla salaam wa man jahara fi sirri sajada xabla salaam nee na ku yàllu fi nga waroon a biral da ngaa wàññi xabla salaam ngay sujjóot ku waroon a yàllu nga biral da ngaa dolli ba'da salaam ngay sujjóot ku imaam raw maa ngi demoon naa jàkk ji delloo si nga ma de dugg naa ci kii bi te ak wëraguma ak si foofu léegi ku ilimaan rawale rakka wala ñaar yaa xam nga ñëw fekk ilimaan moom dem bay bëgg a xabla salaam muy sujjóot xam nga fekk woo sax xamoo sa ilimaan la fan lu tax loolu bu dee xabla salaam sujjóotal ànd ak moom yow xamoo loolu daal loolu xew yow xamu ko mais nag fekkante ba'da salaam la doo sëlmal da nga jóg yow mottali la nga manqué woon boo sëlmalee nga sujjóot ba'da salaam boo sëlmee waaw imaam moo tënk moo tax imaam am doole waxoon naa la sàng ni la kayit boobu malaaka yi di affiché ca yàlla ca aras ca lawhul mahfuus ni ko suñu borom mu ni ko njéendee ñii ñoo fa jullee si tey yàlla xool leen kontaan lool ci sama néeg ba mu ne ko waaw ci seen néeg ba waaye déedéet duñ wax néegu sax sëñ diw néegu yàlla ba rek
yàlla mooy kenn koo xam ne nii bokkul ak dara allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla kenn la amul lenn loo koy dendaleel buñ la jayee balay jox cëru yàlla lankal yàlla mooy yàlla koo fi teg jéem a teg ay mbir bu demee tuuti mu xam ne nga xam ne kii du yàlla yàlla li ma la mën a wax ne yàlla mooy yàlla soo doon def bis boo xëyee ñëw ñaan ma junni ma lay jox bis ba ne ma jox la junni bis ba ne ma jox la junni bis ba ne ma jox la junni benn bis man la ah waa xaaral bay boor 11h xëy na tey junni nekk ko fi bu génnee lu muy wax waaye day ñàngal xamal ne junni bi mun ko continuer de commencé wax yàlla nag moom dañuy man waxuma la ñaan gi ma lay may mais nee na boo ma ñaanul dama lay mere man yàlla nga ñaan ko mu may la nga sant ko mu dolli lay zakkatum la si dana koom yàlla nee na bu ngeen santee rek ma dolli leen luñ la jox ci xéewal ne alhamdulilah rabbil alamin mais bu sant nit dangay lekk des ko bu lekk ba regg naal ma mandi ni barke diw tewu ko fenn alhamdulilah rabbil alamin la war a wax nañ bàyyi caaxaan yi nañ bàyyi caaxaan yi yooyu même ñi ko doon ñi koy defal sax sëriñ boobu nga tudd sax bu la déggul ñu la bul ma tudd yàlla moo la wërsëgal jox la loolu lekk may la ba nga wér nga lekk ba mandi lekk ba regg naan ba mandi géex yéeg sa góor nii barke Baye Mballo Baye Mballo ma këram jaaxaan ndax est-ce que am na sax lu mu añee yooyu du tawhiid ak maanaam nag ak xër la rek nag xër xam nga nit ki day xër ba duutu xam fu muy yem waaye nañ jàpp ni loolu du lu wér li wér mooy ne yàlla nee na bis ba nu jàng iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yow dong iyyaaka baat boobu boo ko doon firi ci luxa ak maanaam mantex dalay jox iyyaaka mooy yow kese bu ñu xasee ba ni iyyaaka rek amatul non c'est kenn mënu caa xaj fi ne nii mi ngi mel ne baara man la sa soxna si day iyyaaka rek tadribaha yow nag keneen iyyaaka yow dong la ñu wax nag yow dong tadribaha darbatan mu'lima waaye yàlla ci boppam darajaam ak kattanam kenn da koo ëttunut ak li mu man waaw jërëjëf baax na am nañ solo lool léegi kattanu yàlla ba muy dugalee rek waxtaan day yàqu nag damay daanu naa génn foofu léegi yàlla day affiché boobu ma la joxoon di ci aras ni ñi ñoo julli si njëyeen ñu koy def di ko def ba njëen gépp raaf àdduna tukki yow la ñu ci waa biir dëkk bi waaw lu mu gën a sore rek tuyaaba ji gën a yokk ndax jéego boo jéggi aw yiw la booy dellu aw yiw la waaw yow ma xiyaam ñëpp texaw ñu dekkal ñëpp lan la yàlla wax yow ma naddu kulla unaasin bi imaamihim sëriñ saa ngi nii jàng nañ kenn ku ne yàlla yow ma tey yaddu man yàlla damay woote kulla unaasin nit ñëpp ci lan bi imaamihim seen imaam lañ àndal dañ naan ana imaam njëyeen mu jóg taxaw ne maa ngi nii mbooloo mépp di ko xool ñu ne ko ana saw nit képp ku dëkk njëyeen da wala julli si jàkka ji day daal di fàq ànd ak moom def genn lox ba agsi ni ko suñu borom mu ne ko man de ñii de maa daan jiite ca njëyeen waaye jàmbaar lañ fu ma gëstoo gis leen yàlla ñii de ay at fan lañu ma ko imaam may jiite di góorgóorlu xam naa ñàkku sax lu manqué de waaye man yàlla def naa sama kem kartan mbooloo mi ma daan jiite nag ñu ngi nii sama ginnaaw yàlla xool leen ñëpp xool leen waaw daal leen udxulaa bi salaamin daaxiriina ba yàlla di wax sax fa dak ca àjjana waaw imaam mën naa tardé ndax yàlla rek mënul tardé imaam mën naa absenté mooy raayib xam nga taaxur mooy tardé mais raayib mooy nekku fi est-ce que dégg nga ma loolu moo tax imaam du nekk benn jumaa ji xamal lu ngeen ko fale
waaye heure bi war naa fekk ñu xam jumaa yi ñu xam imaam yëpp yéen xam naa loolu moom def nañ ko pare imaam bu ne bu mag bi ak naay bi lu ba gàtt war nañu man ñaar bu ma ne man ñett moo gën ndax soxla day bettee bu imaam mag bi sibiroo wala nekku fi naay bi taxaw waaw mu taxaw bu naay bi premier naay bi moom itam sibiru na deuxième bi naay bi taxaw ba troisième ba taxaw xanaa yàlla mën naa def ñeenti ñëpp duñu fi kiyandoo te ñooñu ku ci manqué faatu dañuy remplacer keneen fal ci saasa lañ ko daal di fal maaretali bu maaretali waaye bu imaam laal la bu faatoo ci wala naay bi ku mën doon rek yaa ngi dégg buñ ko robee ci jàkka ja ca armeel yi wala Touba wala feneen wala Nguraan wala Njëyeen bu ne cëpp rek nee na imaam bi kat jóge na fi ñu daal waxtaan wut keneen koo teg parce que dañuy bañ bu subaa problème am kenn manqué na nañ ko remplacer ci saa si amul taxaw xalifa yi séeréer yi ngay dégg bu rotee bala ñu rab wut lañ wax nañ keneen ga ndax kooku mooy léegi moo war a taxawoo sax ki fi jógee ndax mooy kilifa gi ordre bi ordre la dafa ordre islam dafa yàlla da ko organisé yàlla yu sa sam da nee na bu ngeen àndoon ngi ñett nu jëm fenn ji ñaax ñett nit jëm ji ñaax di dem fenn ne nañ wut ci ñun kenn ku ñu jiite diggante bi rek dem ñaax ñëw nañ fi wut kenn ku ñu jiite kooku nag léegi moo naan gars yi jaare leen fii jaare leen fee jaare leen fee boobaa ñun dañ ciy topp nit nag bu ko defee yooyu gis nga discuter su baree rek problème day am moo tax yàlla day bëgg toujours kilifa day am foofu mbokk yi imaam bi taxaw yàlla décoré ko ana ko laa noddal mu ne ko noddkat yaa nga nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al mu'assinuuna atoolu anaaxa yawmal xiyaam nee na noddkat yi yawmal xiyaam seen loos day gudd yàlla da koy yëkkati bu ñëpp taxawee ànd ak imaam bi rek boo xoolee noddkat yi xàmmee leen seen loos day gën a gudd dégg nga wax bi nee noddukat bi bu noddee fépp fu baatam yem wër dëkk bi nee na jinne ak malaayka yi ak rab yi xar yeeg bëy yeeg njaay ànd yi ak yu sew yi sang leen yi ak mootoot yi ñëpp day ñaanal noddukat boobu ba ba mi daaneel xam nga kon noddu kon dara gënu ko rëy yooyu yëpp ay daraja la yoo xam ni nit ki da koy am ci àdduna te demagul àllaaxira kon boo noddee ay at xam ne yow sa mbir baax na te nga góorgóorlu nag ndax fekkee yaay bilaal bi am nga sa su rëy ndax yaay woote te nit ñi sama maag yëpp buñ noddul duñ jóg non même yow bu li fekkee ni bi jàkka ji da lay fal bilaal ci jàkka ji ngay dem Gorée ba 5 heures mooy 4 heures demi da ngay war a ñëw nodd si julli demaat liggéey mais boo ñëwul yàlla lay fay. yàlla lay fay li yàlla di fay ëllëg mooy ñëpp taxaw mu yëkkati sa doq jox la ak leer tàbbal laa jënd li ma la wax rek koo ci fonk tam lii rek yitte doo ko yemale yitte yàlla bu sa yitte yi àndee dendee yitte yàlla dend dema ci bu yàlla ba. soo fajee bu yàlla bere yàlla faj sa bos waaye boo nee man kat mënumaa dem ndax nii damay dem tool nga àggale waar woowee ba julli ko wàcc la nga war a barkeel ca affaire ba du barkeel wala am ji mën naa saxari wala mën naa sax nangu lool nga récolté ko dara mu réer wala dara yàq ko wala gét ndox ni ko fuuf da ngay ñàkk mbokk yi loolu tiyaa bay jàkk dafa rëy imaam bi loolu moo ko mën a may ak waa dëkk bi lii moo la ko mën a may di sens njëkk génn bañ tax ko ba pare te bay génnagul waaye bu soobee yàlla yëpp ay génn insha allah ba ma njëkkee ni ma lan moo génn ma ne ko njël wi day warga jàll na ma ne ko warga ba mu njëkkee mu ne warga ma ne ko warga jàll mu amaat génn mu ne ma ne ko njël yu bii génn ma ne ko njëyeen te gis nga njëyeen moo njëkk appareil fële loolu lépp nag mbir yàlla la mais am na ci yaakaar léppay àgg insha allah
parce que moom mébétam mooy tund wi ku fi mu jàkka wala jumaa da nga koy am incha allah te mi ngi ci te amu ci dara nag gis nga lii ñoom seen jamia tabaxul jàkka bii seen jamaa bi mu bokk moom nga xam ne mën na faa am fukk wala ñaar fukk ci bu programme génnee boobu fa la ko déposé woon mu yeex mu jël ko yóbbu ko ci benn association ñoom buub Louga lañ dëkk war na ma centre bay yëpp sorewul a kër daam jaañ ci Louga am na benn centre bu leen ne moom nii foofu la ñoo seen kii ñooñ ñoo ko tabax lii ab coonaam la ci am mais amu ci dërëm mais yàlla bi nga xam ne moo tax muy def yàlla na ko fay te itam loolu kenn wératiwu ko moom kon li ko war wàcc na bi ma ko nee njéyeen lañ ko tabax dañ ma wax nga dëgg de fépp fu ñu tabax jumaa fu dul njéyeen tabaxagun fa non non daa am lu jiitu loolu oustaz jumaa ji dafa am histoire bu rëy boo xam ne su ma xëyee ngeen ko gëm 1975 ana Cheikh Bàcc fii leen dal ca Baye Mor Dior Taala Ñang mi at moomu ñëw na di jàng ana Taala Ñang gis naa ko fi ak Moodu boobu moom xam naa boobu sax gone la waaye 1975 lañ ubbi fii suñu waajur yi indi ñu fi booba sama turandoo moo yor fédération bi fii représenté ko fi Baye Moussa Sagara Baye Mul Jaara mooy woon président bi mu yore liggéey bépp def ci lu rëy oustaz bi ñëw mu ñëw Baye Mor moo ñu dalal fii man ci moom laa feree iji Baye Mor booba maa ngi jàng alxuraan mais feree gu ma iji Baye Mor fii laa feree iji ci moom jàng ba dem 1975 la Cheikh Bàcc mi ci élèves yi magi la woon ak daam ngàtte ak Cheikh Ndaam ak ay Mbase ak Basum Baye Diané Mut Jaara ak Bada gaa yooyu yëpp ñi fii ne yoo xam ne ay doom mais ay sët sax macha allah ñu ngi ko yoree kon yàgg na loolee nag la oustaz ni ma fu mën di taxawal jumaa wala jàkka te defuñu ko njëyeen rek pareegunu mooy lii te ñu ni fi lañ jàngee lu am itam fii la lu ñu xam fii lañ ko xamee bi école fédération bi tëjee la ñu suñu bàyyi jële yóbbu Louga Kër Daam Saar nu kon nda suñu jàng loolee mu indi lii kon te itam jàkka bu jumaa bu toll nii moom yim tabax ci gox bi yëpp bii ci ëpp bii moo ci ëpp kon xam naa bu ñëwee mën a ci dugg mais xolam sedd na mais suñu wajur yi ñu fi dugaloon ak wajur yi ñu fekkoon fii ay ñu bàyyi mu jaar ci gàttal ba ci suuf ku la yeewoon tey wax li nii daañ bëgg am nañ ci yaakaar lool daañ bëgg ndax lu am solo la diggante bi ñu doon wax fu ñu koy def xalaat dëkk bee xalaat dëru xalaataat jaxal affaire bi yëpp xam nga ni mu demee waaye dañoo mujj d'accord fii ndax fii mooy base bi daara jaa ngi nii daara alxuraan arab ja mooy alxuraan ji rek ñu ngi nii mu continuer lii nekk fi nii ah dara gën a kóor yi ba tax na ngeen góorgóorlu oustaz moom li may wax rek ngeen di ko ñaanal gudd fan ak wér loolu dong laa soxla ngeen ko koy ñaanal gudd fan ak wér bu guddee fan wér jumaa yi bu paree ak jàkk yi am na yeneen projet yu dugg yoo xam ne yu am doole lay doon te loolu lépp bu ko fi yàlla may mu yàgg fii lépp dana am waaw te lu mu am itam goxam rek lu mu am goxam. barakallahu fiik yal na yàlla barkeel guddal fan wéral cër yi barkeel alxuraan xasida yi xanaa dañuy jox ma jëm rek comme bu teewee moom daanaka rek moom moo nu fi nekkal moo yor suñu kàddu yëpp mu santal nu délégation yi nga xam ne jóge nañ ci tund yëpp ñëw. ku ne xam na ni Ndiobène Mayamar am nañ jumaa te ñu bari jóge nañ fa ñëw ñi ñaax am nañ jumaa ñu bari jóge nañ fa ñëw sànnoo si noonu kon bokki tund yi dañuy bàyyi ak alxaaji ma jëmb jàng ci kàddu gi rek bu soobee yàlla bismillah. jërë ngeen jëf jërëjëf Imam Moussa Ndiaye macha allah waxtaan wi neex na. tey teg nga ko ci yoon daanaka ban man la jataay bi jàngal nga fi ñu bari nu ñuy jullee jàngal nga fi ñu bari it nu ñuy sangoo farata te loolu rek moo am solo
di sant Serigne Bara Ndiaye Bilal di ñaan yàlla moom itam yàlla guddal fana wéral cëram ndax wax dëgg yàlla lii moom ku fi ñëw ku ne sa xol sedd na ndax kaay leen ci barab boo xam ni barab bu ñuy jaamoo yàlla la képp ku fa woote ka wuy ji ak yow mi woote yéen ñépp am ngeen aw yiw kon sëñ Bara nee na képp koo xam ni déplacé nga fa nga nekk nga ñëw ci bis bi tey am nga ñu ngi lay gërëm di la sant ak kum mën a doon nag kuréel bu mu mën a doon di sant waa Njéyeen gépp di ñaan yàlla guddal seen fan di ñaan sunu borom képp ko fi yëkkati benn rakka bi ngay dawal ak rakkaay farata bi ak lépp yàlla na ko sunu borom boole ci rakkaay yiw yi nga xam ni mooy tuyaaba ju mag ji ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëpp kontaan nañu xol yëpp sedd na xol yëpp tooy na di sant nag bokk yi fi teew yëpp xam naa wolof dañu ku lim doo matal waaye da nga dul maanaam da nga dul dajal di siyaare sunu bokki njóobeen mayamar comme ni ko Bara waxee jumaa nga fa de waaye ñoom ñëpp dañoo ñëw julli si fii kon ñoom it ñi ngi ñaan sunu borom yàlla guddal seen fan di ñaanal sunu mbokki njiyaax yi ñoom itam yàlla na yàlla guddal seen fan wéral seeni cër di ñaanal sunu bokki sànnoosi yi nga xam ni ñoom it ñi ngi ci sunu ginnaaw sàng laa gis ñu ñëw ñoom itam ñi ngi ñaan yàlla barkeel leen di ñaanal sunu bokki njëllu yu maroon bàngoy ngiraaneen kër ma bind njaay jàppat njaay xelli ak deeru ñang waaw sàng laa gis taala ñang mi bi muy wàcc ci otoom doomam di ko indi ci sama kanam léegi laa ko gis taala yooyu itam ñi ngi lay ñaanal deeru ñang nga jóge sa tànki dem ak sa tànki ñëw yàlla na ko yàlla def lépp muy njëggal di siyaare bokki Touba yépp nag bokki jóge Touba yépp ndakaaru kenn desul di siyaare ñépp nguraan ngumba ngeewul kër mbaalo njaay xam naa gisuma imam Papa Njaay de waaye ba ma fay jógee mi ngi waaj moo Ibba Jaañ xam naa war naa yegg si dama ko dul gis rek xam naa dañoo nekk ci kër yi di siyaare tamit nag bokki mbëbug di siyaare bokki Ngànna Sàll di siyaare mboolem koo xam ni bokki Guy Mbay Sàll di siyaare askan wi képp ku ci bokk ak ku ci bokkul di siyaare jullit yépp bu ma fàttalee Bara danga may fàttali ndax kat jànguma waaye dégg naa yéen ñi jàng ngeen ni wa sakkir fa inna sikra tanfahul mu'minina waaw dégg dama koy dégg rek xam nga man dugguma ci daara waaye nag yenn saa dama koy dégg rek te dégg mooy tax a xam waaw yàlla nee na fàttali day jariñ nani fàttali konte ndax fàtte moom yàlla ci ñëpp la ko def di siyaare it nag wax dëgg yàlla ku mel ni kilifa yi toog Baye Cheikh Ngone mi ngi nii toog ak Baye Moustapha ak Baye Moussa Coro ak it wax dëgg yàlla Baye Cheikh Daaru ak sëñ Cheikh Ndiaye mi jóge Nguraan di sëñ Cheikh mi ngi nii toog jóge Nguraan ak Cheikh Male jóge Ngumba Pape Samba gis naa ko léegi moom itam ñëw na ànd ak Yunusa Ñang waaw gis naa leen léegi ñu ñëw kon askan wi bokk yi ñëpp ñëw nañu waa xel yi kenn desul nuy naa leen fii léegi ndox a tax maanaam dëkk yëpp teew nañu ñii nekk ci organisation bi tamit nee na bëri jàmm siise waaw bëri jàmm siise bu fa sëñ Touba jaaroon ñëw. nag dëkk fii mu ànd ak entrepreneur mi nga xam ne mooy liggéey jumaa yi ñu di ko wax Serigne Daouda Fall
di ko ñaanal yàlla suñu borom di leen ñaanal yàlla sax suñu borom subhanahu wa taala dolli leen te barkeel leen mu mel ne dinu yëkkati kàddu sëñ oustaz ñëw ñu doon ko jox wàccuwaayam kon oustaz ñu ngi lay nuyu dina dal bu baax bokki jullit yi bokki taalib yi ci ndigalal Serigne Moussa Thioro Ndiaye jëwriñ yi maam Al Ndiaye Ngone dañ ko waxoon ci avant première bi ñëpp di ko dégg ku ne xam na ne mooy xalifa kër maam Mballo kon ci turam lañu yëkkatee suñu kàddu waaye mu yebal ay ndaw di rakkam ak doomam Serigne Cheikh Darou ñu di ko gën ko xam suñu Cheikh Thioro ak Cheikh Ndaam doomam ñëw nañu waaye ñu fekk feet waa këram waa dëkk bi ñëpp waa këram lañ kon fekk nañ fi ñëpp kon nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di ziyaara mi ngi leen di bal xaq mi ngi leen di balu xaq nee nit mi ngi sàkk ngeen dolli ko ñaan bu baax te la firndeel ñaan ga daal lamb poosam soññ ak njabootam joxe lu am solo mi suñ Cheikh dañ ñu ko jébbale wax dëgg yàlla daal ni ci kanam Moustapha Ndiaye biig bi ñu toog ci jumaa ji fa lañ jullee gee ak Issa mu daal ne nañ soññee nag ca liggéey mbaar ma ca kër Mballo waaye barab boobu nga xam ne fa la daara ja nekk ak jumaa ji nañ ko daal di taxaw ba fi def ko miir ba mu def benn bunt ba mu gën a am war ma kon loolu Baye Moussa Thioro wax na ko te it nañ ko ñaanal mu yàgg wér ndax lan bi nga xamante ni yàlla def na mu toog xalifa Maam Mballo li toll ci ñeenti weer rek ndax waa kër Baye Sall bi nga xam ne moo ko wóotu ñu ngi door a suñu mbëkk démb mbaarum kër Mballo mais lu am solo la ci def ci posam jóg wut oto def ci gaasuwaa dem siyaara ji dëkk ba ñëwaat tey jii fan yi ku ne xam ne mag yenn saa yaram waaye daa bëggoon a ñëw waaye moo Cheikh Darou rakkam ànd boole ko Cheikh Ndab ak man ak ñun Mballo Ndiaye jër Mballo ñëpp nu ànd ñëw nee na mi ngi leen di nuyu di fa nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxol Baye Mag bi nga xam ne moo fi mag waaye ci loxol doomam rakkam sëñ Ibra Diagne ak mboolem njaboot gi ak mbay tuuteeg mbay mi nga xam ne mooy doom ñoom ñëpp nee na mi ngi leen nuyu nee na it mi ngi jaajëfal al oustaz Alioune Badara Ndiaye mi nga xam ne lii tey ci loxam la ko yàlla jaarale kon oustaz sa mag sa nijaay sa lépp nee na li nga def ci askan wi dégg na ko yëg na ko mu ngi lay jaajëf bu baax mu mel dañ ma am lu ñu ma doon liggéeyloo muy coordonnateur alxuraan coordonnateur lu xew ñu ne Baara Ndiaye alhamdulilah fas naa yéene nekk seen Baye Fall rek nag ñaanal leen bu baax ma doon laaj addi yu jëm si ci liggéey bi wax yàlla am nañ ci lu kaw suñu njort daayira tubaab bi dajale nañu am solo mu ngi fii danaa ko jëbal Cheikh Bàcc ak ñi ko war a jot ñëpp incha allah waaye di jaafal bu baax suñu daayira bi nekk Dakar Alaaji Alassane Ndiaye jiite ko ak Soxna Ngone Ndiaye ñoom ñëpp seen taxawaay rafet ba ci Maam Bala jëppat addiyaam sax foofu la ko ci man la ko jaarale waaye ma bind ko ca kuréel ba nga xam ne ci groupe ba ca la nekk ma jàllal fa turam mu xam ni mi ngi cay dox waaye ñu berlaat ak nuyu ak cant imam Moustapha Ndiaye Thiès waaye imam Moustapha Ndiaye Kër Mballo taxawaayam rafet lu ñu liggéey lu ñu yëngu ci famille Ndiéyeen loxaam dikk ca waaye ñu jaajëfalaat kenn ko xëy ni nii jarbaat la ci kër gi muy Alaaji Ali Sall ca Guy Mbay Sall waaye nekk Dakar lu ñu yëngal Ndiéyeen mën ma sëñ Baara defal ma ci lii aw turam a ngi ci carnet bii bokk yëpp ba ci am di ñoom mboole seen kon ku lim da nga dul matal waaye doo juum suñu président Daouda Ndiaye bokk Touba ak ñoom ànd ñëpp seen addiya yëpp ñëw nañ ba ci sëñ Mayra Ndiaye ñëw nañ biir mboole seen daal xam naa ni wax dëgg yàlla li nga doon liggéey loo wax yàlla am naa ci man lu kawe sama njort waaw nag noo ngi leen ñaanal bu baax dina xam ne daal liggéey rek ab jullit du wàcc ak wàcc jullit mooy ñu takk ay tànk takk ay loxoom gas ba mu xot ñu zool foo dégg lu baax walaay seere foo dégg lu baax def ca sab loxo foo dégg lu baax def ci sab loxo allah ji yaakaar naa li mu wax am nga ci dara Moussa wax na fi ay tomb yu am solo fàttali nu lan mooy jumaa lan mooy julli kenn ku nekk daraja ja nga xamante ni yow mi jiitu am nga ko gëleem nag xar koy ba ca ganaar ba ca nen ba lépp Moussa andi nañu ko macha allah loolu donc buñ fi yemoon am nañ ab yóbbal waaw waxuma laag na nga am yoolub jóge fu sori oustaz yaa nga jóge ba Touba Ndiaye fépp suuf go fil yàlla bindal ko aw yiw moo jóge ba Touba ñii jóge ba Dakar ñii jóge ba fu ni kon loolu yëpp Moussa leeral na ko kon maa alhamdulilah nan doole sant baax yàlla bu ci cat jiitu ci kenn jàng nañ fet ñaari kaamil defal ko way daw li ëddiya yaakaar naa benn lixlaas bu suñu borom nangu rek lu bari la kenn mënu ko fay waxuma la ak ñaari kaamil li suñu borom wax kon nag ñu ngi jaajëfal mboolem waa dëkk bi di leen ziara di leen jaajëfal baax a baax a baax di tuub kàddu yi nag lu ci dëng rek noo ngi koy tuub lu ci jub suñu borom subhanahu wa taala la wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ndiaye Baar Bilal fii la doon xewee ci Touba Ndiéyène Bangoy fukki fan ak benn ci weeru juin 2025 waaye fukki fan ak juróom ci weeru muharram 1447 hijriya ci murit fii rek la jërë ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din mbokk yi tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw ban leen nuyoo di leen siyaar noo ngi leen di bal àq te di leen balu àq
di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na nu boole baal te jéggal nu nuy ñaan itam jàmmi yàlla ak yërmandeem ak muccam yal na ko wàcce ci seydina muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moom ak njabootam ak i sahaabaam ak képp ku jaar ci seen yoon baba saadi taxaw di leen nuyootam di leen ndokkeel ci at mu bees mi ci weeru tedd wii nga xamante ni ci la ñu nekk borom bi ni inna iddata suhuuri inda allah isna asara sahra yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun hurum borom bi ni keroog yàlla bindee asamaan ak suuf la yàlla bind weer yi ñu nekk fukki weer ak ñaar fukki weer yooyu ak ñaar nag weer wii nga xamante ni moo di weeru muharram di weeru tamxarit nga xamante ni nii waa njaayeen yépp ñu dëkke njeen bàngoy xam nañ ko ndax